mbokk yu baax yi faral di ñu topp waxtu nekk ci chaîne bi di Le Message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne Le Message TV rawatina seen jotaayu càmbar yi ngeen di faral di ànd ak ñun waxtu nekk ñu nuyu mbokk internet Le Message TV yépp moo xam ñi koy suivre waxtu nekk ci biir réew mi ñuy faral di ko topp waxtu nekk ci biti réew ñu nuyu waa Mauritanie nag au passage suñu soppe ya nga xam ni ñoo fa nekk te waxtu wu nekk vraiment ñuy wane seen mbégte ak safo bi nga xam ni moom la ñuy faral di safo chaîne bi di Le Message TV tey nag ñu dellu si waat mbokk yi ci seen jotaayu càmbar comme ni ngeen di farale di ko ànd ak ñun waxtu wu nekk waaye balaa loolu nag ñu fàttali mbokk yi nag la 14 incha allah fële ca Dakar Arena muy yawmul murshid bis bi nga xam ni ca la ñu bëgg a sargal sang bi nga xam ni li mu def ci xol yi tabarkal la ndey ak baay sax defu ko ci xol yi muy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Ahmad al Maktoum nuyu aussi suñu capitaine waaye nuyu surtout nag bàjjen Fatima ak sang yi nga xamante ni tabarkal la ñooñuy may waxtu wu nekk occasion boobu te mu tey bi nag mbokk yi ci jotaayu càmbar bi dafa ñëw ci li ñu seetlu ci jamono bi te ñu bari faral di ci waxtaan te mooy dañu gis ni sëy yu bari jamono bi ñu toll dafay tas lu waral sëy yi di tas problème majeur bi lan la boo xoolee sax déjà ñi gën bari ci jàngat yi nga xam ni andi nañ ko ci selon ni àdduna bi di doxe jàpp nañ ni le principal problème yi mooy dañu gis ni mooy jigéen ñi luñutu bi nga xam ni dañuy faral di ko luñutu seen portable yi jëkkër yi duñu ko dàq ba mu jeex ndax seetlu nañ ko ci émission bu am solo bi nga xam ni Oustaz Mbacké Sylla doon na ko def ak suñu soppe boobu di Chouaïb bu fële ci Solution TV vraiment ñu développé ci lu am solo mais xam nga mbokk yi Serigne Moustapha Sy Ahmad al Maktoum dafa waxoon ni bépp problème boo mën a gis solution bi ci boppam moo ngi ci biir problème bi maanaam problème boo mën a gis rek déjà dafa ëmbaale solution benn ñu xam ko wala ñu bañ ko xam nga d'abord il faut que ñu xool wàllu tey góor jigéen fi jamono bi toll ndax góor ñi ñoom ci seen jëmi bopp rek d'abord bala ñoo jël jigéen ñoom ci seen biir dañoo am problème mais jigéen ñi aussi tamit fi jamono bi toll bala ñoo am borom kër en même temps ñoom dañoo am problème ñoom ci seen bopp lu tax ma wax loolu xam nga tey jigéen ñu bari fi jamono bi toll ñoom sëy dañu ko jàppe business lu tax ma ni sëy dañ ko jàppe business mooy wutukaayu xaalis lañ ko jàppe te mooy que ni naa xool benn waay bu ma dénk sama xol nax ko rek wan ko mbëggeel xooy ko charmer ko mu yónnee mu premier cadeau bu 1 million 2 millions 3 millions ñaari fan ñett ma dem sëyal ko delloo ko ndey ak baayam te mooy que ni sama objectif ci sëy bi mooy su ma demee def fa ay fan naka lay def ba tàppas ko ba mu may ma baat ma jàll ci keneen ndax boo xoolee li gën bari tey ci jigéen ñi ñoom ci seeni terme mooy dañoo gëm ni góor bu ne baax na sa baay a tax jigéen ñu bari aussi tamit moo tax ñu jàpp ni kon góor ñoom leen lañ ko gisee mooy rendi rek jéggi jàll ci keneen te bu fekkee ni baasu sëy jigéen objectif boobu ak gis-gis boobu la am ci góor mais sëy boobu mënul dem ndax wolof nee na bari na lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoro ga dañ ko fayul woon ndax ku nekk ci muy góor muy jigéen da nga topp xëy na peut-être sa mbëggeel nopp gi nga nopp xale bi moo tax la nga ca war a jàngetoo ko ca mu wuute nag bu baax ak enseignement Serigne Moustapha Sy ci li mu wax ni jigéen kenn du ko jël en détail mais dañ koy jël en gros soo ko xisee ba jël nag commencé détailler
bu fekkee ni la ca neexul ci ay jikko nga dindi ko, la nga bëgg def ko ci moom nga def ko ci moom. mais loola dafay fekk ni gis-gis bi ma wax sànq mais du loolu la jigéen gise góor. mais la tànk nag góor ñi aussi ñoom gis nañ ni jigéen ñi tamit comme bëggatuñu kenn, te aussi tamit ñoom ci seen jëmi bopp jàpp nañ ni góor ñi ci boppam ñoom it jigéen ñi mbaraan rek lañ leen di doye. ñoom it ñu def ci seen xol ni ñoom it fa seeneetunoo takk. ñàkk takk bi góor ñi ñàkk takk nag yu bari mën na ko waral. bu njëkk bi soit que benn mooy jamono bi toll na foo nga xam ni tey góor pour mu am lu mu joxe premier cadeau pour ñu may ko jigéen dafa jafe. ndax bu fekkee ni can bi sharia digle mën na am loola mën na bañ a jël yenn prix yi, mais dafa mel ni tey jigéen léegi marchandise la. waajur yi dañuy publicité jigéen def ko marchandise pour jaaye ko ay prix yu cher. góor gi la may nag ay millions ba pare aussi nga ñëw foo jaar mu def la mbaam, mënoo ci dara. am na prix boo nga xamante ni bu la ko góor xisee ba jox te gëm ni yow ci sa jëmi bopp boo ko tappaasee ñaan ko baat say waajur mënut noo fay loola. bu dee góor gu gorewul nga ko seqal rek soo moytuwul mu def la fa mbaam. bu fekkee ci côté góor ñi gëm nañ ñoom tamit ci seen xol ni benn suwatka jigéen ñi léegi seen sëy business la, bëggatuñ kenn. jigéen ñi aussi tamit joxatuñu kenn seen xol, dañ koy photocopier jox la ko rek benn moment balaa yàgg aussi ñu jàll ci leneen. loolu tamit aussi gën a may góor ñi ñoom it ñu jàpp ni jigéen daal butigu mbàgg la. liñ ko jàppe mooy fawukaay, te comme fawukaay la ñu jàppe jigéen ñi moo tax que ku ñu jël ba fo ak yow aussi wàcc la fa ne yàq bu naqari dem seeti sa morom. loolu aussi tamit mën na jur mooy que ni problème bi posé wu te Oustaz Mbacké Sylla wax ko ak suñu mbokk Chouaïbou bi mooy xam nga bu dee ci cadre portable il faut que tamit jigéen ñi xàmmee li nga xam ni moo nekk lu essentiel ci biir néegu sëy bi, góor tamit aussi xàmmee li essentiel ci biir néegu sëy. bu ñu delloo ci alquran dafa wax ni wa jaala baynakum mawadda wa rahma, te muy alquran dafa gis ni sëy bu fekkee ni ñaar yii amul ci ku góor ak ku jigéen ki mais sëy boobu noonu mën naa bañ a sori. te mooy jigéen ci boppam am cofeel gi mu war a am ci ku góor ki mu war a àndal, mais ku góor ki tamit aussi am yërmande bi mu war a am ci ku jigéen ki mu war a àndal. Serigne Moustapha ni góor na jël yërmande ràbb ko def ko mbubb sol ko pour jigéen ji mu war a àndal, jigéen na jël cofeel def ko mbubb ràbb ko sol ko pour jëkkëram. parce que jigéen bu la soppee dana la sëyal, mais góor bu la yërëmee aussi tamit dana la sëyal. bu fekkee nag ci cadre portable bi xam nga tey góor ñëpp yamuñu. góor bi nga xam ni dafa jiite tey par exemple ay entreprise yu bari, góor gi nga xam ni directeuru benn société la, góor gi nga xam ni aussi tamit mais ci wàllu professionnel wàllu wi muy liggéey daf ca bari yoo nga xam ni dafa concerné wàllu dundam, mu bari lu mu jiite te loola dafa bari aussi ay secret personnel am, mais secret yoo nga xam ni mais du ñëpp ñoo ci war a teg bët. mais kooku noonu tey su fekkee ni da nga bëgg ni mais la mu nekk da nga ko war a xam, mais su boobaa doo ko xam te mën na lay jural stress di yokk sa firange. ndaxte loola def di dossier yoo nga xam ni la ca nekk mais concerné wala yow li la concerné mooy lan, mooy waxtu woo xëyee naka nga war a mën a def pour defar sa sëy pour mu gën a baax. aussi tamit tey jii ni góor ñi bari di duñu li jéem a nekk ci seen portable yi soxna yi tamit mën naa dem ba jural leen aussi benn firange wala benn dut bi ñu koy am ci li nga xam ne mooy seeni jabar. moo tax nekk di jéem a luñutu ak di jéem a vérifier li nekk ci sa portable jëkkër, vérifier aussi li nekk ci sa portable jabar
man gisuma benn yoon ni tey mais mën na jur jàmm parce que même bu fekkee ni sa jëkkër am na ci yow benn confiance bi te waxtu wu nekk ngay vérifier ay message am sa jabar am na ci yow benn confiance bi te waxtu wu nekk aussi tamit ngay vérifier li nga xam ne moom mooy portable am pourtant nit mën na ko envoyer message te fekk dafa juum pourtant nit mën na ko woo appel te fekk dafa juum mais problème bi li muy posé dëgg jigéen ju xam boppam dëgg-dëgg mais loolu du ko tardeel am na jigéen ñu xam seen bopp te am fayda seen portable borom kër bu doon sonné fii ba suba duñ ko wuyu am na góor ñu am respect ci seen jabar ba seen portable jabar bu doon sonné fii ba suba aussi tamit duñ ko wuyu xam nga lu tax ndax dafa am loo nga xam ni mooy baasu sëy te moo fondement sëy te bu ci amatul rekk sëy ba mën na sori mooy baasu sëy suñu waxante dëgg mooy confiance seen nga jigéen boo ko jëlee te amatoo ci moom confiance mais bul tardel sa bopp yeewi ko te dem seeti keneen ak lu ngeen mën a seq nag laa wax jigéen tamit soo dee nekk góor te amatoo ci moom confiance mais bàyyi ko fa nga dem seeti keneen moo tax jàpp naa ni affaire xool sa portable jëkkër xool sa portable jabar li muy kër yi ci ay problème dafa bari parce que li muy njëkk a def mooy jur ci yéen ñaar ay doute te doute nag boo avancé ba mu ëpp jur fiiraange boo nga xam ni mooy waral jigéen jëfandikoo ci biir néegu sëyam lu mu warul woon jëfandikoo mooy waral aussi góor jéggal soxnaam ba pare toppaat ca di daw toppaat ca di jooy te mën naa am benn mu jotaat ko mën naa am beneen bi mu bañ ko jot Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy dafa waxoon ni salaasatun ida akramtahu ahanuk wa ida ahantahu akramuk mu ni almara wal qadim wa nabati Sidi Moustapha dafa waxoon ni ñett day arab yi nee nañu ku leen teral ba mu jeex ñu teddadil la waaye ku leen teddadil ñu teral la ñu ni ko mooy ban ak ban mu ni mooy surga bi ci kër gi am na noo koy joxe priorité ba mu ëpp day dem ba jàpp ni mooy borom kër gi mooy yilif kër gi waaye soo ko xawee doyadil rekk mu jox la li nga soxla mu ne bu ñaareel bi aussi mooy jigéen mu ne jigéen tamit aussi am na noo koy joxe faveur ba mu ëpp mu bëgg la fawe mu ni mais soo ko xawee woon gannaaw tuuti mu daw topp la bu ñetteel bi mu ni mooy ko xamul boppam mais ci wax bi Serigne Moustapha daf ñu cax dafa bëgg a caxe rek wan ni yépp moo ngi ci bu mujj bi mooy ko xamul boppam seen nga nit bu fekkee ni xamul boppam yàlla nay jigéen yàlla nay surga bis boo ko teralee mu tedd di la waaye bu fekkente ni nit ki xam na boppam yàlla nay jigéen yàlla nay surga yàlla nay mbindaal bis boo ko teralee aussi tamit mu wan la lu ëpp ngor gi nga xam ni moom nga ko jox kon nag aussi mbokk yi portable dafa bari lu muy yàq dafa bari lu muy yëngal vraiment ci néegu sëy parce que xam nga mag ñi dafa bokkoon ci li nga xam ni moo doon dëgëral dëgg-dëgg seen sëy mooy surtout li ñuy tudde sutura mooy suturalante mooy nawlante mooy wegante vraiment am na jigéen ñoo nga xam ni ko sang bi Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha di waxee ni nee na jigéen bu xam boppam dëgg-dëgg saa boo ko bàyyee ci kër gi dem boo dellu si waatee soo ko xoolee rek ndeysaan danga koy jàppee comme ça nday jëla su ko jur mu ne lépp loo nga xamante ni tey mais rus nga taxaw wax ko sa waajur bi la su ko jur soo xoolee sa soxna ndeysaan wa rus ko koo wax mu mel ni nag jamono bi ñu toll jigéen ñi daf ci bari ñoo nga xam ni jombatuñ dara jigéen ñi daf ci bari ñoo nga xamante ni aussi amatuñ jom waaye góor ñi tamit dañoo jël yépp tey sëf ko jigéen ñi ndaxte góor ñi tamit nag daf ci bari ñoo xam dañu mën taxawal daf ci bari ñoo xam ne aussi dañoo mën a fo daf ci bari ñoo nga xamante ni aussi tamit dañuy souffrir loo tamit vraiment jigéen naam dama koy faral di wax ci lu bari bu fekkee ni góor dañ ko wax ni ko am nga droit jël ba ñeenti soxna waaye sharia bu la waxee loolu tamit mooy nga def fulla ak fayda dem ba yëg ni jot na nga jël beneen jigéen
nga respecter règle yi nga war a respecter dox ko ci fulla dox ko ci farata jël beneen soxna vraiment loolu dara nekku ci mais li kenn mënul comprendre te jigéen ñi di faral di ko kaas di ko xeex waxtu wu nekk mooy bàyyi fi sa soxna jug 3 heures du matin 4 heures du matin ngay soog a tëdd si bàyyi fi sa soxna dem vraiment tamit di taxawàllu loolu tamit carrément dafa bari lu ko góor ñi di teg jigéen ñi ñuy jotee ak ñoom te ñu jàpp ne aussi jigéen ñi ci seen jëmi bopp vraiment ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo sikk boo duggee tey ci néegu sëy góor ñi tamit dañ lay wax ni la jigéen ñi ci seen jëmi bopp ñoom mënuñoo sëy mais sëyaat la ñu man lu tax sëyaat la ñu man mooy da ngay gis jigéen boo nga xam ni day am góor gu baax bu ko fonk yërëm ko soutenir ko vraiment di taxaw ci mboolem ay bëgg-bëggam mu di ko sàggane di ko fawe ba kooka xëy woon ko gannaaw mu dem amat beneen jëkkër mais di def loo nga xam ni mën naa am maanaam nangu ci ñaareelu sëyam bi loo nga xam ni su ko nangu woon ci sëyam bu njëkk ba kon day mën naa am divorce bi nga xamante ni moom moo am mënoon naa bañ a am lu ci mën a am mbokk yi balaa taqaliko di am bàyyi na xool conséquence bi mu mën a jural njaboot gi balaa taqaliko di am yaay na xool conséquence yi mu mën a jural njaboot gi ndax bari na loo nga xam ne bu xisee ba am vraiment même ku góor ki bu ci gañee ku jigéen ki même bu ci gañee mais la ci gën a metti buñ ko seetee ba ca biir ci njaboot gi lay daal te dama ni bàyyi soxna wutiwaat soxna gisuma lu ci góor di gañee bàyyi jëkkër dem wutiwaat jëkkër gisuma aussi lu ci jigéen di gañee bu ko defee kon nag ñu gën a fonkaat ñu yàlla booleel ki leen ko doon defal di seen soppe wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën na si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax